أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. عبد الله ابن سيد ابن محمد ابن مدنبة ابن بكري ابن محمد الأمين ابن سامب الكولخي وتنا الأشعري عقيدة المالكي مذهبا المحمدي مشربا وحقيقة التيجاني طريقة. dégg nga moom dafay nuyu baay man dama doon wax lii yàlla na ku nekk ci ñun jàng nuyoom gi nga xam ne dafa complet bu demetee di ziyaare ji Cheikh Ibrahim Niass mu dem ziyaare ji ko xaama liir lépp sax. assalaamu alayka ya saaxiba hada darixi al anwari. assalaamu alayka ya saaxiba hada almaqaami al ashhari. assalaamu alayka ya ayuha alaalimu alallaama alwaliyu alsaalixu. assalaamu alaykum ayuha alaarifu billahi albarakatu annaasixu. assalaamu alaykum ya rawdata alfadli walilmi walmaarifati allati tafattaxat azhaaruha wa dawxata almajdi allati tanawwa'at simaaruha. assalaamu alaykum ya samaa alilmi allati ishraqat nujumuha wa amtarat bilmacaarifi walfadaa'ili walfawaadili guyuumaha. assalaamu alaykum ya man saabara ala iqtinaa'i almacruufi wazikri alxasani almacluufi. assalaamu alaykum ayyuha almuallifu alladi taxuttu bisaaxatihi alilmu wa karamihi alrijaalu. assalaamu alaykum ayyuha addaa'iyatu alkabiiru alladi tata'allaqu bisaaxatihi alamaalu. si lay doog a wax nag assalaamu alayka ya muusa alshariati walxaqiqati. nee na Baay nuyu naa la yow mi nga xamante ne yaay muusa yi sharia ak xaqiqa. yonte yàlla Muusa yonent la bu xóot maqaama ba nga xam dañuy wax ne sa alquran gi ñuy jàng sax am na benn boroom xam-xam bu dëkk Ndar bu ne kaada alquranu an yakuna muusawiyan. alquran ji naroon naa nekk téere boo xamante ne Muusa rek lañ fi jàngale kat foo tourné yaa ngi jàng Muusa yaa Muusa nangam yaa nga yonte yàlla Muusa nekk yonent boo xam ne bu xóot la ci shariyatu ak xaqiqatu. jàngoon nañ fi keroog digganteem ak Xadir ak lam ñaan yàlla sax rabbi arini anzur ilayk. Muusa waxul yàlla dama laa bëgg a gis. raabee noppil. Muusa waxul yàlla dama laa bëgg a gis. Muusa dafa ne yàlla wan ma gis la ak dama laa bëgg a gis du benn de. rabbi arini anzur ilayka yow yàlla wan ma gis la. yàlla ne ko mënoo maa gis parce que li ngay gis gi ngay laaj dafa weesu gis googu nag mënta nekk ndax gis googu ku ñuy gis ak kuy gis mënu faa nekk. moo tax yow mënoo maa gis Muusa. waaw boo bëggee yegg foofu ci xam ma il faut rek yow nga jóge fi man ma des fi. Idris al-Iraqi nee na Baay mooy Muusa wu shariatul islaamiya te mooy Muusa xaqiqatul islaamiya xaqiqa diine lislaam. nee na mooy wal xalifatu fil islaami mooy xalifa bi ci lislaam. dafa doy waar wal xalifatu fil islaami Idris al-Iraqi mooy wax nag nee na Baay mooy xalifa bi ci lislaam. bu ñu waxee daairatul xilaafati benn xalifa mooy Cheikh Ibrahim mooy Cheikh Ibrahim Niass. comme li ñu leen waxoon ne bu ñu waxee wilaayatu benn représentant wilaayatu moo am te moom mooy Cheikh Tidiane. bu ñu nee nubuwatu benn représentant nubuwatu moo am te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi si des yëpp ay dogit lañ ci moom. dégg ngeen de yow jaam bi sax di nga ci jaar te doo xam ne yaa ngi jaar ci loolu. yaa ngi dégg wax ji nit dina njëgg taxaw ne wax ne laa ilaha illa allahu. dégg nga de taxawaat ne laa ilaha illa huwa
taxawaat ne laa ilaha illa anta dara amul lu dul yow fële dara amul lu dul moom dara amul lu dul yàlla dañoo ba yëg si fu muy waxee laa ilaha illa ana te boo seetloo boo waxee laa ilaha illa ana am googu dafay dellu ci qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya dégg ngeen wax ji de kon nag bu njëkk ba dalay delloo ca péyëb uluhiyatu ba ca topp delloo la ci nubuwatu ba ca toppaat delloo la ci wilaayatu ba ca topp delloo la ci xilaafatu waaye gis nga lim réeréeree boppam ci biir xilaafatu waxal ne innama ana basharun mislukum man góor laa comme yéen rek nit laa comme yéen rek waaye sama différence mooy yuuxa ilayya dañuy verser ci man dañuy déverser ci man est-ce que yéen a ngi dégg junj yi kon nag bàyyi kon jafe naa xam moo tax yaa ngi dégg waa ji di wax bàyyi ne yaa layta shi'riya hada cheikhu maza huwa cheikhu ayna cheikhu min hada hayhata la shay'un yuqaasu bihi maada yuqaasu bihi fi cheikhi am maza ndeysaan bokk na ci xasaayid yi ma mujjee jàng ci ustaaz mooy xasida Abdoulaye Jeeju bi nga xam ne daf ciy jàngale moom sax nee na du way lu dul baay moom Abdoulaye Jeeju bi jur moom Muhammad bi bind téere yu bëri moom nee na du way lu dul baay te li gën a garaaw mooy nee na du defal baay risaaw mooy nit génn àdduna nga koy risaawal dafa bëgg wax ne baay génnul àdduna moo tax moom du ko risaawal léegi nag ci benn xasidam dafay wax ne yaa layta shi'riya a hada cheikhu am hada baay lay gis kuus nakay tey bismillah yegsil dégg nga de dafay wax ne baay yaa layta shi'riya ma hada cheikhu man day li mu bëggoon a xam mooy ndax kii ma jàkkaar lool nii mooy sëriñ bi mooy baay wala bu dul sëriñ bi ma haza lii lan la dégg nga de am maza bu fekkee ne kii du baay kon kii nii ma taxaw jàkkaar lool nii kii lan la dégg nga de mada huwa cheikhu kon luy sëriñ bi wana sax ayna cheikhu min hada bu fekkee ne dafa foofu ustaaz nee na ñaari firi la mën a am dégg nga maada huwa cheikhu lan mooy sëriñ bi kan mooy baay dëgg-dëgg xam nga moo tax baay yomb naa xam yomb ta xam parce que xam na ni Cheikh Ibrahim Niass la tudd xam na léppi taarixam mu ngi jàkkaarloog moom nag waaye mu ngi laaj boppam kii ndax mooy baay bu fekkee ne kii du baay kii lan la waa kan mooy baay kan mooy sëriñ bi mu ne bu fekkee ne kii maa ngi dem bay laajte ndax baay la wala du baay lan la war a doon ci kii dégg nga wax ji de wala boog ana baay ci kii dégg nga de mu ne ayna cheikhu min hada bu la neexee nga defee ko noonu ana baay ci kii ki toog nii jàkkaarloog moom borom faas yu rafet yi ana baay ci moom dégg nga de wala ayna cheikhu ana sëriñ bi man haza kii kan la parce que sëriñ bi nekkatu fi dégg nga de mu ne hayhata la shay'un yuqaasu bihi man li may laajte ni jomb na bàyyi kenn mënu koo xiyaasee dara jëmisaaya jëma jaakaarloo nit bëgg koo xiyaasee bàyyi kii du bàyyi dégg nga wax ji maada yuqaasu bihi fi cheikhi am maza lan la ñuy jëlee bàyyi lan lañ ban balance mu mën a diis ba mën a yanu bàyyi ñu ngir ñu mën a ko peser ba natt ko moom bàyyi te nga wax ji de moom fakk foofu boo dégg na bàyyi di wax ne surtout aqulu ayna cheikhu alladi ta'nu lahu riqaabu kullu jahbizi wa ayna barhaamu wa ma barhaamu xataa fanaw fi xubbihi wa haamu dégg nga de bàyyi na surtout man mujj naa sax
di laajte ñoom ñii di màggalaate sëriñ bi ñuy màggal kan la ñuy màggal ñii yësal seen dox nii ci sama kanam man Baye ñoom kan la ñuy màggal xanaa du man de dégg nga mu utiliser benn terme nag boo xamante ne danañ koy tuddee Ibrahima ku tudd Ibrahima dinañ la tuddee Barhama waaye wali yàlla yi am na ku ñuy seet ku yàgg goo xamante ne barun haayimun lañ koy woowee ku baax la koo xamante ne dafa gëlëm dégg nga muy mel ni lañu saa doon jàngal ne wali yàlla bu mag dafa toog di laajte kuy Salma ak ku mu mën a ndax am na benn xabiir bu fi nekk bu mu mën a wax ci mbiri Salma dégg nga muy mel ni la Ibou Diouf di junj rek yenn saay waaye Baye wax ne wa ayna barahaamu ana barahama wa ma barahaamu luy barahama sax xataa fanaw fi xubbihi wahaamu bañ jeex ci bëgg ko moom Baye te gëlëm ci moom dégg nga Rabia bañ jeex ci moom bëgg ko ba gëlëm ci moom waaye gis nga Baye ba muy waxtaan ak Sirom di laaj boppam pour situer boppam Sirom daf koy laaj mu koy tontu ndax waliyu yàlla nga mu ne ko waaw waliyu yàlla la benn caractéristique nga ci Baye ndax aarif billaa nga mu ne ko waaw aarif billaa la waaleykum salaam Rose nee def da koy tey yaa ngi ci jàmm bismillah Sirom ne ko ndax aarif nga mu ne ko aarif la Siru bi ne ko ndax yow xutbu nga xamul lu muy tontu Sirom mu ne dégg naa gars yi di wax ne man xutbu laa de waaye mën na am ñu gis ci man sax lu ma gisul ci sama bopp tontu boobu Baye dàqul ci boppam ne xutbu la waaye lim bu doon ne xutbaaniyatu day junj maqaamam Baye ci baatin xutbaaniyatu day oyof dégg nga de est-ce que dégg nga wax ji bu baax léegi waaj xutba ba Sirom laaj ko ndax da ngay gis yonent bi mu wax ko tontu bu doy waar ndax xam nga ismullaahil azam mu ne ko tur yëpp màgg ci man dégg nga ba pare nag jeexalee wax ji foo xamante ne Sirom ne ko ashhadu annaka min akaabiri rijaali al aarifina alladina tusaddu ilayhim alrihaalu wa yuslimu ilayhim alqiyaadu fa tuuba liman saxibaka maa xusni al-i'tiqaadi wa waylun liman sadda anka min ajli al-intiqaadi wansarafa wa huwa yusni alayya yusni bi xayrin walhamdulillah Baye ne su ma sirru bi mu waxtaanee ak man ba pare daf maa wax ay mbir nee na man mii ci góor yàlla yi gën a mag laa bokk Siroo ma ko wax ne ko yow ci góor yàlla yi gën a mag nga bokk dégg nga de ba pare na ko ci aarif billaa yi gën a mag nga bokk yow sax ci aarif yi nga xamante ne nga war nañoo war gawar jëm ci ñoom ci nga bokk dégg nga te bokk nga ci ñi nga xamante ne yelloo nañ ñu yësal leen dox dégg nga dañuy seet Baye la ñuy seet de xam na yéen a ngi comprendre li may def nii Baye la ñuy seet daal laa leen bëgg woon kan mooy Baye ma jaarale ko ci yu simple yi ba ñuy dem ci li gën a compliqué dégg nga de Baye mu ne Sirom ne ko fa tuuba liman saxibaka texe ñeel na ki ànd ak yow Baye ki ñëw def la sëriñam ànd ak yow dugg ci yow ci li ñu woowee soxbatu ànd ngir yàlla mu ne kooku texe ñeel na ko mais nag ba muy def loolu na ci booleeg pas-pas bu rafet na am ci yow pas-pas bu rafet bu mu dute ci yow mu ne tamit mbugal tamit ñeel na ki nga xamante ne daf laa wan ginnaaw ngir weddi Sirom loolu la ko wax mu ne sama siru nag bi mu waxee lii ba pare ñu séparé wu ñun ñaar mu wan ma ginnaaw te ba mu may wan ginnaaw mu ngi may tagg daal bàyyi na alhamdulillah kon bi mu ko laajee ndax wali yàlla nga bàyyi ne ko waaw wali yàlla laa luy wali lu la def wali yàlla mu ne ilmi bihi xaqal yaqini xam gi ma xam sama borom dëggi xam maanaam certitude bi ma am ne kii mooy sama borom déngi ma ci loolu noonu moo ma def waliyu yàlla comprendre ngeen de maanaam gëm yàlla gu dëggu
moo tax ma ne man waliyu yàlla la allahu waliyu alladina amanu dégg nga yàllaay waliyu ñi nga xamante ne dañoo gëm. wilaayatu dañ koy firee xarit, dañ koy firee proximité, waaye dañ koy firee tamit protection. protection kaaraange, yaa ngi ci kaaraangeek yàlla, looluy wilaayatu sax dégg nga. ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. ñi nga xamante ne ñooy wali yàlla yi, maam ñi nekk ci kaaraange ak yàlla, duñ tiit duñ ragal. yàlla ne ñooñu mu ne ñi gëm yàlla te ragal yàlla dégg nga de. kon bàyyi gàtt gàtt terre à terre wali yàlla la, parce que wilaya ñaari màndarga rek la. wilaya ñaari critère la rek, critère boo xamante ne dafa général ak critère boo xam ne dafa particulier. critère bi général mooy ku jikko bépp jikko rek boo xam ne alquran tagg na ko rek yow wali yàlla nga. loolu la ñuy woowee wilayatu sughra. wilayatu sughra. am na lu ñuy woowee wilayatul kubra. wilayatul kubra mooy lan? xam yàlla ci janoo ak gis ak yëg ak mos dégg nga. kon bàyyi nee na moom wilaaya la ci buntu bu ndaw bi dégg nga. wilaaya la ci buntu bu ndaw bi, waliyu yàlla la ci buntu bu ndaw bi. deuxième bi sirroom laaj na ko ndax yow aarif billaa nga. day wax ndax yow waasil nga, ndax ku yegg ci yàlla nga dégg nga de. bàyyi na ko waaw ku yegg ci yàlla laa, ndax man waalaytuhu bi dikri sirran wa jahran wa ruuxan wa qalban wa qaalaban wa walaani bi taysir umuuri allati almutaalliqati bi zahiran wa batinan. li mooy wane ne waasil laa, ku yegg ci yàlla laa. wala nga ne wali yàlla nii la ko firee. loolu mooy wilaayatu dégg nga. waasil mu ne ko xam gu ma ko xam dëgg-dëgg xam dégg nga. aarif mu ne man aarif laa. lu la def aarif? bàyyi mu ne shuhudiyal ayna fil ghayri wa taxaquqi bi rabbi fi kulli mutaayinin wa lastu ara taayina dégg nga. wa taslimi li qadaihi wa ridai an sairi ahkamihi wa anna sayyidi wa sanadi wa qudwati alladi nazamani fi silki sufiyati alxaaji abdullahi qaala lii innaka aarifun. dégg nga réponse bu Baay bi de. réponse ñaari réponse la Baay joxe pour ne moom aarif billaa la. te parfois pays bi jaxasoo ba doo comprendre daal. Baay waxul ne aarif la par autorité personnelle quoi, ex nihilo quoi, ma aarif la en tout cas aarif la déedéet. dafa ne aarif la ñu ne ko waaw lu la def aarif mu ne shuhudiyal ayna fil ghayri. damay gis ci yàlla ci lépp, même liñ jàppee lu dul yàlla sax man dama ciy gis yàlla. mu ne looloo ma def aarif. dégg nga wax ji de. damay gis yàlla ci lépp li ñi jàppee ne leneen lu dul yàlla la. dégg nga de. te damay dëggal sama borom ci bépp jëmm rek bu mu mënti gis, te defuma sama borom mu yem ci jëmm jooju noonu. comprendre nga? est-ce que comprendre ngeen? ma leen di wax chaque jour ne am na différence entre yàllaay lépp ak lépp yàlla la. yàllaay lépp ak lépp yàlla la. ki toll ci lépp yàlla la jeexagul de, ndax daa dajale mbir yëpp def leen yàlla. ki toll ci yàllaay lépp nag dàq na lépp leneen lu dul yàlla, kookoo yegg yàlla dëgg-dëgg. wala bàyyi ne gis ga may gis jëmmi jë moo jëmmi yàlla jël ci leneen buñ jàpp ne du moom, ak dëggal ga ma dëggal sama borom ci bépp jëmm ju taxaw te moom defuma ko muy jëmm mooy wane ne aarif la d'abord dans l'état d'esprit, dans la manière d'être. lii mooy wane ne aarif billah la. ah ñu ne ko mais yow lii nga nekkee nii ku la ko dëggal, li ngay wax nii ku la ko dëggal mu ne gannaaw ba ma xamee ne man bi mooy sama état d'esprit ak sama manière d'être, sama sëriñ bi ma yar ci suuf yaa ngi waay sama ka may jubal nee na ma yow aarif billaa nga. moo tax kenn mënta weddi ne
Abdullahi waladul Haaj sëriñu Baay la. Baay ko waxal boppam. Baay ko waxal boppam te moo ko jël def ko sax autorité ci aarif billah bu muy woote woone moom aarif la. Sëriñam bii ko yar ci tasawuf moo ko ne yow aarif nga. Cela ne veut pas dire nag que mën nañ ko yeggale bu ñu ko yeggalee dina gën a leer parce que xam nga maa ngi leen di wax ne Baay bu terre à terre laa leen di wan. Baay bu terre à terre laa leen di wan donc Baay dans sa dimension on va dire humain exceptionnel quoi nit ku exceptionnel waliyu yàlla la waasil la aarif la dégg nga jàpp ngeen loolu. donc Baay bu no Baay bu kii laa de bu simple bi nii rek de ndax xutbu nga mu ne dégg naa gaañi di ko wax sami'tul majaziba yataqawaluna bihi maa ngi dégg majzu bi ñu ngi wax de naan xaw ma nangam mu ne yenn saa yi mën naa am ñu gis ci man loo xamante ne xëj na dina wane ne day dëggal ne man kii laa dégg nga da ngay gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko gaa yi di gisee mu ne yaakaar naa yàlla gis yonante bi bàyyi nit normal loolu la tontu nit bu nitee daal loolu la tontu mu ne sax su ma ko gisoon ànd ak moom xam naa ko bëgg ko mbëggeel goo xamante ne gis geeg ànd gi du ci yokk dara dafa mel ni maa ngi koy gis daal comprendre nga de ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak danga moo lay delloo rek ci li mu doon wax wusul bi mu doon wax maanaam xam gi mu ko xam dëgg-dëgg xam nga ismullahi lazam mu ne noo man tur yëpp ba màgg ci man dégg nga te boo demee ci waxam yi da nga fekk muy wax ne shahadtul ismal adama zaatan mujarradatan man gis naa ismullahi adam mu nekk jëmm joo xamante ne amul benn attache c'est-à-dire bindewuñ ko xaraf maas wuñ ko defuñ ko dara mais fii ci dimension nitam bàyyi dafa ne rek bon man tur yëpp a màgg ci man dégg nga ah nit kooku nag moom rajab la juddu weeru rajab la juddu bokk na ci liy waree ne nit ko exceptionnel la mooy weer woowu noonu ñu bëri borom xam-xam yi dañoo wax ci rajab lu bëree bëri borom xam-xam yi wax nañ ci rajab lu bëree bëri ñi xam nañ ne sax weeri arab yi dafa am ñeent yoo xamante ne dafa sacré ba nga xamante ne xeex sax daf cee araam xam ngeen leen zul qa'da zul hijja muharram ak rajab ñett yi njëkk yi ñoo taxaloo n'est-ce pas zul qa'da zul hijja ak muharram ñoo taxaliko c'est-à-dire qu'elles se suivent dégg nga boo demee da nga fekk alquran di wax ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arbaatun hurumun fala tazlimu fihinna anfusakum dégg nga loolu la alquran wax nee na ati li muy weer yi ci yàlla juróom fukk ak ñaar la te bokk na ci fukk ak ñaar yooyu ñeent yoo xamante ne dañ ko jox benn sacralité alquran tudd ko nag dégg nga yàlla ne bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu arab yi dañoo amoon benn habitude arab yi xam nga calendrier bi nii tegu na ba pare xam nañ fukki weer ak ñaar yi nga xamante ne ñoo composé calendrier arabe calendrier bon arabo musulman boobu sax dañuy wax ne sax babyloniens yi ñoo ko indi dégg nga la Babylonie d'Égypte léegi ci fukk ak ñaar yooyu ñoom arab yi dañ daan def lu ñu woowee nasiyu maanaam changer ordre weer yi ni mu leen neexee ñett yi nga xamante ne dañ cee araamal a xeex bu leen neexee ñu puus ko yóbbu ko feneen bu saison bi baaxulee tamit bu leen neexee ñu puus weer yi comprendre nga benn communauté ci arabe yi ñoo amoon calendrier fixe mooy communauté mudarra moo tax ñuy woowee yenn saa yi rajabu mudarra dégg nga donc ci biir lii di nga ci jàngale tamit relativité wu calendrier yi mooy li ñu doon wax relativité wu décompte du temps d'accord jàngoon nañ ko non wala bisu fi kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadu waxoon nañ mooy ñaata mooy 300 lu tax ñu dolli ci 9
mu nekk 309 ans parce que différence entre calendrier biñ jàpp ne mooy calendrier jullit ak calendrier bi nga xamante ne mooy calendrier solaire bi weer yi bii nii 365 la bii 324 la est-ce que da ngeen wax ji buñ ko toftalee nag ci ay at da nga gis ne 300 ans boo ko compter pour nga am ko ci année solaire foog nga dolli ci année lunaire foog nga dolli ci foog nga dolli ci 9 dégg nga 300 ans ci année solaire boo ko buggee am ci année lunaire foog nga dolli ci 9 ans dégg nga kon yàlla validé na ñaari calendrier yëpp. rajab boobu ci la bàyyi juddu te rajab boroom xam-xam yi dañ cee wax lu bëree bëri boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri boo demee ci Abu Hamid al-Ghazali dafay wax ne weer la woo xamante ne weeru astaghfirullah la weeru dellu ci yàlla la te nee na wa fiihi nafaxaatu maa yajuzu lisaana an wasfihi am na ci weer wi ay xuppini yàlla yoo xamante ne làmmiñ lott na pour mën koo wax maa li nekk ci ngëneel ci biir rajab nee na yàlla làmmiñ lott na pour mën koo wax te dafay wax ne inna allaha yaftaxu abwaab arrahmati fi hada ash-shahr wa tad'u ibadahu ila tawb yàlla dafay tijji bunti yërmande ci biir weer wi di woo jaama mi pour nañ ñëw tuub dégg nga kon nag bàyyi ci weer woowu la juddu am na ay mbir yu bëree bëri yu xew ci rajab xam naa ne fàtte woo neen ne ci la limaamu Suyuti juddu waaye tamit fàtte woo neen ne ci la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam reñaan te ba muy reñaan nag yonante bi ba muy reñaan jamono bu metti la ndax ay espoir am yëpp effondré wu dégg nga Khadija gaañu na Abu Talib gaañu na mu ne xaaral ma génn Màkk dem sama kër ndijaay yi foofu dañ ko ridiculiser dañ ko boole xale yi boole ko ay dof dégg nga de maam Maodo Malick si di wax ne qad laaqa min as-sufahaai ma la abuuxu bihi wa saaqa admahu wa saalu damu lil qidami maam Maodo Malick si nee na yonent bi daja naag ci ay dof loo xamante ne mën sax mënumaa toog di ko wax nee na damm nañ bëñam tànk yaa ngi naaj foofu la yonent sallallahu alayhi wasallam doon jàkkaarloog tànk bi baaraam bi di ko wax ne ma anti illa usbuun damiti wa fi sabilillahi ma laqiti bu la neexee nga nàcc fii ba suba doo dara lu dul baaraam buy nàcc ci yoonu yàlla rek dégg nga yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko nag ñaari montagne yi moo tiim Taayif waxal rek yàlla kii màbbal ko seen kaw mu jeex yonent lan la si teg allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun dégg nga Mamadou Malick si ne lawla nabiyyu laxturimu bil axsabayn nee na bu dul woon ne yonent bi ku baax la lawla nabiyyul karim bu dul woon yonent bi ku baax la kon gis nga ne waa Taïf ñaari montagne yi kii lañ waaw bu ñaari montagne yi kii woon Taïf tamit kon ñi génn ci ñu baax ci ñoom ñëpp tey duñ fa génn dégg nga nag yonent sallallahu alayhi wasallam bi loolu amee nag yàlla bugg koo consoler amal xuzni da koo yéegee juróom-ñaareeli asamaan muy périple bu yaatu boo xamante ne soo ko xamee da nga xam ne du guleet bàyyi judd ci weeru rajab te da nga xam lu tax mu doon wax fële saraytu bi ruuxi aqtafi jisma ahmadin dégg nga ci la rañaan mi xaw xam ngeen ban période la xew 27 la xewoon 27 moo tax da nga dégg waa ji di wax ne tajalla bi ruuxil qudsi fi barzaxil majdi faridan abu isxaqa fi rajabil fardi dégg nga benn waykat yi Gàmbi moo ko wax nee na tajalla feeñee na bi ruuxil qudsi ci ruux goo xamante ne ruux gu sell la kan moo feeñ woo foofu mu ne fi barzaxil majdi ci barzaxi tedd nge loolu nag lu yaatu loolu gudd la fi barzaxil majdi ci barzaxi tedd nge barzax mooy diggale wa ala al arafi rijalun yaarifuuna kullam bi simahum dégg nga wa baynahuma barzaxun la yabghiyaan dégg nga mu ne faridan muy ak càppaaculi muy fardu abu ishaq kay baayu ishaq baay amul doom bu tudd ishaq
waaye ku tudd Ibrahima mën nañ laa kunyaale Abu Isxaaqa fii rajabil fardi ci rajab bi nga xamante ne rajabul fardi la. xam nga lu tax ñu koy rajabul fardi waxoon naa ko sànq mooy ne ñetti weer yi nga xamante ne dañ ciy xaraamal xeex dañoo tegaloo, n'est-ce pas? waaye boo seetloo diggante ñetteelu weer bi nga xamante ne dañ cee xaraamal woor, dañ cee xaraamal xare ba rajab di ñëwaat juróomi weer a fa dox. juróomi weer fàttaliwu leen daan dara. juróomi weer moo dox diggante muharram ak rajab, ndax safar mu ngi dugg foofu, rabiul awal, rabiul saani, jumaada saaniya ak jumaadal ula ak jumaada saaniya, rajab doogu ñëw. dégg nga moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne dafa nekk diggante Sha'ban ak muharram. dégg nga boo demee Cheikhaani mi nga xamante ne waayam bi moom mokk na rumbux. haaja fi lqalbi kulle shujwin defini mawlidu cheikhi inda Tayba Ñaseeni. moom lañu war a jàng suba, moo tax duma ci dugg trop. waaye Cheikhaani bàyyi la àndal tukki, bàyyi ko ne kaay gunge ma mu ñëw fekk Tayba ni mel, nekk place bu daanaka dara amu fa. mu yéemu lool ci loolu, mu ne haaja fil qalbi kulle shajwin defini, sentiment yi ma amoon yépp yu nëbbu bi ma ñëwee Tayba taxaw rek sentiment yooyu yëpp dekki nañ. mawlidu cheikhi lan laay fàttaliku bi ma ñëwee Tayba, juddu bàyyi juddu inda Tayba Ñaseeni fa Tayba Ñaseen. dégg nga de moom ci biir waay woowu nag dafay wax ne mawlidul barzaqi alladi jalla ma abdayta min xam-xamin wa min teggiini fa fiika qalbi yabqa qatinan ida ma indaka al jismu kaana gayru qatini. way bu doy waar la, parce que Cheikhaani nee nañ dans sa poésie dafay nduróog poète païen yi ndax ay ak extraordinaire plume. Baye sax dem na ba ne ko yaa ma dàq way. différence bi man sama valeur ajoutée par rapport ak yow mooy man ki may way moo ëpp grade yow ki ngay way. Cheikhaani Baye lay way, Baye moom yonent bi lay way. moo tax mu ne ko yaa anta ash'aru minni lakinna mamduhi akbaru min mamduhika. dégg nga mu ne ko yaa ma dàq way waaye man ki may way moo gën a foor yow ki ngay way. léegi waaye wi nag da nga ciy jàngaale ay affaire yu bëri, mooy ne Baye foor na fooraay goo xamante ne influence bi mu am ci ñii nga xamante ne ay sëti kilifa lañ. Abdullahi waladul Haaj moo jur kii de moom mii Abdullahi waladul Haaj mi nga xamante ne waxoon na ne moom faydu bi mu ngi ci loxoom, comprendre nga ba bind ay cax. dégg nga sifataani qadimataani xaadisataani muzhiruhuma dunya wal axira. nee na laaj na ko gaa yëpp xamuñ ko, mu ñëw laaj ko Baye firil ko firi mu gaaw. sifataani mu ne ko mooy xaqiqatul muhammadiya ak xadratul wilaaya. dégg nga de mooy sifataani yooyu nga xam ne qadimataani mu ne waaw parce que ñoom ay xaqaayiq lañ, waaye xaadisataani am nañ enveloppe corporelle bu leen solu. Cheikh Tidiane la ñuy woowee kii kële Muhammad lañ koy woowee. dégg nga mu ne nag muzhiruhuma fa ñuy feeñee ñoom ñaar ad dunya. bàyyi ne ko dunya mooy nubuwatu wal axiratu mooy wilaayatu. dégg nga de paa bi ne ko kon man dëgg awma dara, ne ko sa taqa'ul faydatu alayka xaqiqatan la majazan. yow faydu bi dana feeñ sa loxo dëgg-dëgg te du doon majaaz, dana feeñ ci loxo yu bari mais bu fa feeñee majaaz lay doon. kon xam nga ne kii buñ la waxee mooy sëriñu Baye tamit da ngay xool ban Baye lay wax, parce que bu doon loolu la du am genre gàgganti yi ko Baye di gàgganti ni. dégg nga wax ji de. léegi moom nag moom Cheikhaani mu ne moom mi nga xam ne ñeneen ñoo ko jur, non seulement jàpp na ci Baye comme taalibe
waaye Baay sax dafa jeexital ci moom ngir ne làkki Baay bi Baay daan làkk mu ngi koy làkk léegi. way wi lépp du arab de même ci biir xasida bi sax am na yeneen baat yoo xamante ne du arab mais daf ko éloquence am ak maîtriser poétique arabe moo ko mën a permettre mu dugal ko ci biir dégg nga de ndax dafay wax ne mawlidul barzaxi alladi abda ma jalla ma abdayta min xam-xamin wa min teggiinin mawlidul barzaxi Baay barzax la barzax la loolu neex naa xam barzax la dégg nga moo dox suñ digganteeg payeb wilaayatu kenn du am dara ci Cheikh Tidiane lu dul jaare woo ko ci Baay ma nag laa wax moo Baay mii Baay mële kenn mënta am dara ci Cheikh Tidiane lu dul jaaroo ci moom Baay nga koy wax ci sirul akbar nee na kiy dox ci yàlla dana dem ba jamono dafay su may shaahidu tanazzulul alxadratul ahmadiya fi lxaqiqati rabiati moom miy dox ci yàlla su dee mu ngay dox sayroom su jégee péeyu wilaayatu dana dem ba gis naka la péeyub wilaayatu di wàccee ci xaqiqa ñeenteel bi mu ne xaqiqa ñeenteel boobu noonu mooy xadara aadama ñu ne ko ban aadama mu ne aadamul arwaaxi ñu ne ko mooy kan mu ne mooy nafsu ahmadin ñu ne ko mooy kan mu ne aynu ahmadin mu ne moom la Cheikh Tidiane di junj di wax ne mu wax ñetti wax premier bi mu ne bu Cheikh Tidiane di wax ne maa xallaftu siwaahu defuma kenn sama xalifa lu dul moom waa jooje mu ne Cheikh Tidiane nee na laa yanaalu minni ahadun shay'an illa bi wasitati sayidi Ali al-Harazimi Cheikh Tidiane nee na kenn du am dara ci man lu dul nga jaar ci sayidi Ali al-Harazimi ba pare nee na moom Cheikh Tidiane amul beneen xalifa bu dul sayidi Ali al-Harazimi te li gën a garaaw mooy sayidi Ali al-Harazimi moo njëkk dee Cheikh Tidiane de looloo garaaw ci wax ji bàyyi ne beneen ñetteelu wax ji mooy huwa minni bi manzilati abi bakrin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam na Abu Bakar nekkee siddiqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajooju bu ñëwee noonu lay nekkee siddiq ak Cheikh Tidiane radiallahu anhu ba pare bàyyi teg ci benn cax bu rëy nee na amul benn kéemtaan su dee Cheikh Tidiane wuutalul keneen ku dul kii dégg nga wax ji de après mu ne mooy ki nga xamante ne dana feeñ te bu ñëwee duñ ko xam fi dunya te duñ ko xam ci alaxira mu ne lan lañ dul xam ci moom mu ne duñ xam xaqiqatum laa tuurafu xaqiqatuhu li ma wax yëpp boo demee ci sirul akbar di nga ko wax mais ba en même temps bi mu ne laa tuurafu xaqiqatuhu mu ne mooy Abdullahi mooy insaanul kaamil te mooy xaamilul amaanati dégg nga wax ji de mooy Abdullahi mooy insaanul kaamil te mooy xaamilul amaanati dégg nga de bàyyi de bu demaatee ba ci biir dina wax ne bi muy expliquer ubudiyatoog siddiqiyatoog siyaadatu nee na dina dem ba benn jamono kenn du gis lu dul jaam bi rek ngay gis dégg nga de dinañ dem ba jamono duñ gis rek lu dul jaam bi rek damay junj rek pour ku mën a dégg kon nee na bàyyi mooy barzax bi nga xamante ne jallama abdayta la nga feeñal yow rëy na lool min xam-xamin ci xam-xam wa min tegginin ak ci teggin dégg nga de mu ne juddug baay gi la ca feeñ ci xam-xam ak ci teggin dafa màgg dafa rëy dégg nga mu teg ci ne fii ka qalbi yabqa qatinan idama indaka al jismu kaana gayru qatini man bàyyi suma xol bi ci yow laa ko dénkaane foofu la dëkk dégg nga ne mu ne bàyyi man suma xol baa ngi yow ak Tayba Ñaseen même su fekkee ne sama yaram bi dafa toxu dem feneen dëkk foofu tamit suma xol bi ci yow la dëkk bàyyi dégg nga de dégg nga keneen di wax ne yaa Taybata sabqa siwa ilmaanuha ilman kama sabaqa alwara allaamuha sanayta taybatan kaanat qablaki taybatun bika asbaxat
salawatuha wa siyaamuha fa anta taybatu qalbi kulli muwahidin id minka shamsu madinatin wa imamiha. moom dafay def comparaison entre Tayba gële ak Tayba gi, ñaar yëpp benn la. min taybatin usdi ila zawahiri wa anta tadri batini wa zahiri. Tayba gële mooy Tayba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga gis nga ni mu wutee. est-ce que seetlu ngeen benn wuute bi? Baay yonent Màkk la juddoo, ñu bañee ko fa, dàqee ko fa, mu dem Tayba. Baay fan la juddoo? Baay Tayba la juddoo. fin wi kii mooy commencement wu kële. comprendre ngeen wax ci de fin wi kii mooy commencement wu kële. moo tax mu ne sannayta taybatan kaana qablaki taybatun, yow yaa ñaareel Tayba goo xamante ne avant ngay nekk Tayba yow moom nekkoon na Tayba. bika asbahat, gis nga ci yow mii Tayba Medina Baay ci la mujjee salawaatuha, julleem yañ daan julli foofu Tayba, wa siyaamuha, ak wooram yañ daan woor ca Tayba, léegi ci yow lañ koy defee. dégg nga de fa anta taybatu qalbi kulli muwahidin, yow yaay Medinaay xol. kële Medina la, Medina physique, waaye xol yi ñëpp ñi am yegg ci maqaama tawxid, yow yaay seen Medina. dégg nga de si dégg nga wax ji, aarifina billahi seen Medina mooy Tayba. id minka samsu madinatin wa imaamuha, ndax ci yow la nekk jantab dëkk bi ak imaamam, ndax yow foofu la nekk. dégg nga de moo tax Kaolack bañ xamee ne Baay fa ne, boroom xam-xam yi dañoo tagg Kaolack lu bëree bëri. dégg nga dar su tey nag dafa xaw a niroog conférence, waaye pour ñu xam Baay la, parce que nag yenn saa yi xam nga dafay baax lool, comme li Cheikh Ahmad di wax ñu wane maa tey gi daal. الرج فكولخ عندي خير حاضرة فيها الأفاضل للإخلاص عنوان هنا تعلمت أن الناس كلهم أهل يراؤون حق الله إخوان هنا تيقنت والإسلام يجمعنا بأن للشيخ سعيا فيه إحسان هنا استمتع لشئر من مدائحه كأنه قام للإنساد حسان. dégg nga kii moom benn shaa'ir lubnaani la rek, benn poète libanais mooy tagg Baay, du taalibeem. mu ne yow sama mbokk mi defal pèlerinage, maanaam jógal guddi gaaw daw dem Medina, dem Kaolack, fa nga xamante ne mooy ngën di dëkk. dégg nga de nee na foofu la gaa ñi baax ñi nekk, ñi sell ñi foofu lañ nekk. mu ne foofu laa xamee ne nit ñi ndekete ñoom ñëpp ay mbokk lañ yoo xamante ne foofu laal man Medina la ma wóor ne ñëpp ay mbokk lañ yoo xamante ne dañuy sàmm xaq yàlla, rafetal seen mbokkoo gi. dégg nga mu ne foofu la ma wóoree ne lislaam rek mooy dajale. dégg nga foofu rek la ma wóoree ne lislaam rek ay dajale. da nga fa fekk naar, da nga fa fekk nigérien, da nga fa fekk camerounais, da nga fa fekk saraxole, da nga fa fekk séeréer, tukulóor, joola, dégg nga doomi bàjjan yi nga xam ne fii Sénégal dañuy tooñante rek. ñëpp ngay fekk ñu dajaloo nekk benn. Oustaz Baram Diop di wax ne lenn li dajale leen ci kenn ki. dégg nga mu ne huna tayaqantu wal islaamu yajma'una bi anna li cheikhi sa'yan fihi ihsaanu, ndax ma gis ne Baay mii am na dox boo xamante ne mu ngi koy dox boobu ak rafetal a ci nekk. rafetal gi moo tax mu mën a dajale liim dajale yëpp. est-ce que dégg nga de mu ne foofu laa dégg ay vers poétique, xalima goo xamante ne ba ma déggee waa ji way dafa mel ni Hassan ibnu Saabit al Ansaari moo yeewu di way. Baay lay wax, dégg nga Baay dégg nga li ma wax dafa Hassanun wa Kaabun wal Busayri xayru xadimi. nee na Kaab ibnu Zuhayr, Hassan ibnu Saabit al Ansaari ak Muhammadul Busayri ñoo dàq way kuy way yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag mu ne ñoom buñ ma rawee ci mën a way, man nag ku bëgg yonante bi laa. dégg nga Baay sax gis nga bala muy judd foofu Tayba foofu, balaa muy judd foofu kéemtaan yi dañoo feeñ ci juddoom gi. dégg nga bi ko ndeyam ëmbee moom nee na gént na ne weer daanu na ci ay tànkam.
dégg nga ba mu ko waxee Maam Alaaji ne ko nëbbal sa gént gi dégg nga loolu dafay wane ne am na lu rëy lu mu war a denc loo xamante ne bu ko ab noon yëgee mën naa bañ a sotti dégg nga de boo demee sax Cheikhaani dina ko way bihi ra'at ummahu qamaran tadalla fa kaana laha bi manzilihi janini dégg nga ba mu teg si waqiila lahu yuktumi dégg nga waaye bàyyi tay ba la ñuy wax ne jëmmi zaahiram ji fa la feeñ dem fa war naa jur dara ci xoli taalibe n'est-ce pas moom nga dem fa war na jur dara ci xoli taalibe ndax taalibe comme niñ koy waxee taalibe war nay roy sëriñam taalibe war nay mën a xam jaari sëriñam tamit dégg nga ndax mu mën a mesurer ñaari dimension yëpp dégg nga moo tax ustaas ba da ngay dégg muy wax ne ida lam tatib fi taybatin inda tayyibin bihi taybatun taabat fa ayna tatib yow bu fekkee sa xol bi mënul neexee ci la teg ba teddee ci moom wala demati ci àdduna bay teey di am teeyu xel di am non stress comprendre dafa mel ni bu ñuy dem tey ba dañuy dem foo xamante ne dañ fay dem pour ressourcer wu ji comprendre pour recueillir aussi et aussi tamit pour jéem a xuus ci dimension spirituelle bu bàyyi mi nga xamante ne dafay dépasser temps te dafay dépasser espace sur un plan horizontal fi nit di mën a jaar yëpp ba yegg ci maqaama yu kawe yi gis nañ ci waxtaan bu gàtt bii ne bàyyi jaar na ko waliyu yàlla la ci maqaama yëpp nekk na waliyu yàlla ci am benn mag bu baax bu ne kii bu doon bu fekkoon loxo bi kese lañ koy àttee sax mën naa dem aljana ndax tabe loxo bi kese bu doon moom lañ koy àttee ñu ne day dem aljana kon tabe nekk na wali yàlla ci garaat bi gën a kii waaye nekk na wali yàlla ngir ne aarif billah la te waxam yi dëggal na ko mais aarif bu ku xam la te ku xamale la kafaaniya fi sayriyal anaa wa qaadani ila zaati laa najdun ara wa xadiidu wa kasfiya fi l asmaai wa zikri lam axid xayaati ida baadu rijaali yaxidu kii am na jokku gu sell gu wér ci pays yàlla bi dégg nga kon aarif billaa la ci doxab nitam aarif billaa la waasil la yegg na fa njomboxtal ba fa nga xamante ne ku fa yegg fëgg sa dënn moom yegg na foofu dégg nga am na fu muy wax ne labbayka talbiyatan min waasilin arafa nee na ba mu yeggee arafaat bi ñu di yéeg ak di wax labbayka allahumma labbayka moom nee na ba muy def talbiya nit koo xamante ne waasil la ku jokk la koo xamante ne arafa ku xam la dégg nga kon ci doxam bi ci yàlla am na maarifatu billah xutbu bàyyi dépassé na xutbu ci ay waxam wa in dehisha al aqtaabu yawman bi mashhadin aquluhum bi shahwi istidaa'i waaye wala sukri yi doo ko dimu saqaa'il bi yum lil nabi dégg nga muy tolloog li Muhammad Abdullahi doon wax ne
gis na xam ne ismullahi al azam xutbu la aarif la te gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii da doon bajjantu waaye dafa ne raaytu rasulallahi raaytu rasulallahi jaada bi bugyati wa ma gaaba anni dahra barran wala bahra mu ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabe na ci jox ma lépp li ma bëggoon te moom yonent bi sax mësta séparé wu ak man su ma nekkee si géej ak su ma nekkee si jéeri ji xam nga ismullahi al azam naadaytuhu bil ismi waaw mu ne foofu ci biir Rihla Konakri mu ne woowee naa ko lismullahi al azam dégg nga de kon xam na ismullahi al azam kon doxam d'un point de vue horizontal dafa mat sëkk waaye nag fi mu lay gën a yéemee mooy nga koy jéem a xool ci maqaamam ci yàlla num toll dégg nga da nga fekk bu boobaa muy wax ne tasattartu an dahri bitaaha muhammadi wa man kaana lil muxtaari man fakka aamina fama arafa al ayaamu rabi wa ma darat sumaatiya musaakantu ahmada qaatina bàyyi nee na tasattartu an dahri sama jamono dama leen laaxatu sama jamono nee na man dama leen laaxatu fiñ may seet nekkuma foofu comprendre nga de waxoon naa la ci commencement bi ne yow miy dox ci yàlla yow mi nga xamante ne moom la bàyyi di tegal process booy mën a jaar pour xam yàlla boo fi mu lay njëkk a dugal mooy laa ilaha illa allahu dara amul lu dul yàlla dégg nga de boo paree mu dugal la ci laa ilaha illa huwa laa ilaha illa anta ak laa ilaha illa ana ma ne la ba ngay wax laa ilaha illa ana dangaa foogoon ne dangaa nekk fu sore sori waaye nekkete nit mi nga xamante ne être de synthèse la moom ngay junj ci sa wax jooju noonu ndax nit la yàlla di waxloo ne qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya dégg nga de bàyyi ba muy wax fale dafa ne ana nafsu wal afaqu mahma raaytaha taraani ana nafsu maay bakken bi wal afaqu te maay gox yi mahma raaytaha saa boo leen gisee taraani nga gis ma comprendre nga de nafsu bi moom bu la neexee nga mën a seet waaye afaq yi mooy xaqaayiq yi mu ne boo comprendre xaqaayiq yi rek man di nga ma comprendre dégg nga li Baay wax de boo comprendre xaqaayiq yi xam xaqiiqa bu nekk fu mu nekk ak lu muy joué boo ñëwee ci pays xilaafatu di nga xam man maay kan fa innil kullu min indi rabbihi man maay lépp li nga xamante ne ci boroomam la jóge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa al kullu minhu al kullu batnan wa zahira lépp yonent sallallahu alayhi wa sallam affaire bi dafa garaaw bu dee yàllaay lépp jël lépp jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jël lépp jox Cheikh Tidiane yi nee na maa xallaftu siwaahu defuma kenn suma kuutlaay ku dul moom kon bu bàyyi ne fa innil kullu min indi rabbihi kon yomb naa xam ci koo xam ne xam na nag wilayati al uzma taxaqaqtu annahu annani ilayya wa minni ma yufaadu li shurbihi suma wilaaya gu mag gi nag wóor na ma ne ci man la jógee te ci man lay dellu te lii ñëpp di naan nag ci man lay jóge comprendre nga boobu nag mu ngi waxee ci abdullahi waaye ubudiyatu Baay nee na dafa am ay maratib dégg nga de Baay nee na ubudiyatu dafa am ay maratib man na xam ne li ngeen di wax li may wax yéen a ngi koy dégg wala déet waaye Baay nee na ubudiyatu dafa am ay maratib nee na maratibu ubudiyatu benn ci maratib dafay def taraqi dem ci siddiqiyatu ci siyaadatul mutlaqa comprendre nga bu demee ci siyaadatul mutlaqa def tëddal lii ci siddiqiyatu defaat tëddal lii ci ubudiyatu nga xam ne kenn dootu fi gisati
mu ne na bu defee tëddal lii ci ubudiyatu dafay ñëw làqatoo zaatu bi nekk martaba ci moom mu bàyyi ne duñ fi gis lu dul jaamab yàlla fa ajabu allah abdullah barhama abdullahi fa ba pare wax abdu zaati ci biir xasida bi am na fu muy wax abdullahi wax abdu zaati xam nga ndax xam ngeen wala déet ubudiyatu ay maratib la fii abdullahi lay wax fële muy wax abdu zaati bon dégg nga mu ne damaa làqu sama jamono ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa leen làqatoo damaa dem làqatoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama jamono di ma xool feneen gisuñ ma dégg nga mu ne fa maa arafa al ayaamu bis yi ngeen compté noonu inna iddata shuhur mu ne ñoom bis yooyu xamuñu fan laa dëkk rab yi man fan laa dëkk fan mooy suma adresse boo leen laajoon bis yi fan mooy sama adresse ñoom xamuñ ko waxoon naa leen keroog ne dañuy wax ne bàyyi 15 rajab 1318 la judd 15 rajab 1318 soo jëlee correspondance am di nga am ñaari date nga am mercredi 7 juillet 1900 wala nga am jeudi 8 juillet 1900 comprendre boo amee àllarba mën ngaa gis ne mooy rabiatul xaqaayiqi boo gisee alxamis da nga xam tamit lu mu lay junj dégg nga kon moo tax ñu ne gan boo xamul turam soo ko laajee turam tur bu ko neex la lay poose turam waa mu gàdde seen réew dégg nga wax ji de comprendre nga wax ji gan boo xamul turam soo ko laajee turam tur bu ko neex la lay poose tur waa mu garde seen réew dégg ngeen de dégg nga barhama abdullahi wa inni nafsun lil amini wa sahbihi dégg nga fa in qulta inna al qalba rabbun aw ilahun lii abdullahi jeeju bi moo ko wax moom laay tëjee waxtaanu gàtt laa bëggoon mu nekk pour ñu am xaatir rek tuuti ci bàyyi mu ne fa in qulta inna al qalba rabbun aw ilahun soo toogee di wax ne xol bi mooy borom bi wala yàlla la fa maa mayyazta martabatal qalbi ba léegi yow xàmmee goo martabay xol soo bëggee jël xol bi def ko yàlla wala nga ne mooy rabbu mooy borom bi mu ne dangaa gëlëm yow ba léegi xàmmee goo lan mooy martabay xol bi de dégg nga wax ji de fa laysa bi rabbin innama anta zu hijan waaye yow dafal naa nag kii xam nga ne du borom bi yow tamit borom xel nga lum foor ak lum bërile dañ koo may dégg nga te ki ko may day des di nekk moom miñ may des di nekk dégg ngeen wax ji de moo tax mu ne yow tamit sa waay kii du borom bi nekk fa innama anta zu hijan borom xel nga borom expérience nga dégg nga fa laysa bi rabbin innama anta zu hijan wala bi ilahin innama anta zu lubbi waaye tamit moom du yàlla tamit yow borom xel nga yow tamit dégg nga wax ji de walakinahu huwa alqalbu huwa almaliku xaqiqatan wante moom xol boobu du yàlla du borom waaye nag mooy buur bi dëgg-dëgg dégg nga wax ji de rabbu mooy borom malik mooy buur nee na xol bi du borom waaye buur la day na waar de waaye bu la waxee malik nag xamal ne mu ngi lay junju malakut lan la waa ji di wax malakutu kullu shay'in jëmu jaadi barhama kibritul adam bi doomaas walakinahu waaye nee na comme moom du borom bi te du yàlla nag huwal maliku xaqiqatan moom mooy buur bi dëgg-dëgg bi martabatin ci benn grade boo xamante ne nag jallat anil jahri wal ghaybi gën naa kawe buñ ko waxee ci kaw wala ñu nëbb ko comprendre nga nee na martaba bi mu nekk dëgg-dëgg gën naa kawe ñu koy wax ci kaw wala ñu koy wax suuf asal qalbu minni an yafuuza bi hubbihi mu ne kon nag li fi des mooy comme mënuñ koo xam gëlëm nañ ci moom de nee na du yàlla te du buur du borom bi te buur la da comme day mel ni dalay wax ne moom la waaye du moom
comme mën loo koo xam dëgg-dëgg xam ndax Cheikhu Tidiane moo la waxoon ne zahara rajulun min at-taifati laa yurafu fi dunya wala fi l-axirati. donc ñun waxuma sax nekk baay wala doon baay xam baay lañ mën a gut xam nga loo xamagut pour nga nekk ko day jafe. ngel maande gi mu ne kon nag asal qalbu minni an yafuuza bi xubbihi yàlla na sama xol bi muccee ci bëgg baay dégg nga bi jaahi rasulillahi wal ali wa sahbi yàlla nañu yàlla may ñun tamit bëgg baay boo xamee dëgg-dëgg boo comprendre dëgg-dëgg la baay doon wax ne bu zaatu dafee tëjal lii ndaw weetaay xamal ne nekk jaam rek mooy jëriñ ci pay bi moo tax waa ji Ibou Diouf doon wax ne ñaanal yéen ma yàlla su ma dellusee nekk di jaamu baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.